loxoy rek ku ci bëgg sama ngom tàccu loolu waay tàccal bay asalaamaaleykum. maaleykum salaam. asalaamaaleykum. Tuna Xombalu. asalaamaaleykum waa Okas. asalaamaaleykum waa Kër gu mag. feet bi jeexagul. damay wax après bàyyi leen ngeen continuer seen feet. dama ne ab dëkk lu koy doxal mooy culture. xale yi mag ñi buñ toogee di seetaan sketch yi am fii ak wax am solo yi nga xam ne moo leen ko wane wan ne ñu ngi éduquer xale yi sa éducation moom mooy lépp sëriñ sëpp nangu nañ ne adduna éducation mooy base bi sa éducation mi ngi jaar ci à travers ay sketch yoo xam ne nit ñi dañ ci dégg di ci ree waaye di ci jàngat ak borom xam-xam dafa wax ne dis-moi quelle jeunesse tu as, je te dirai quel pays tu seras. loolu nag lu mu tekki moom mooy xale yi tey mënoo nekk ay mag yu ëllëg te bu nekkee ay mag yu ëllëg lépp si ñoom lay génnee jàpp leen ne fii may wax ak yéen ci jamono ji wax ak yéen député yi ñu ngi fii ci seen biir ministre yi ñu ngi fii seen biir président de la République ëllëg ñu ngi fii seen biir kon na ngeen gëm li ngeen doon fonk seen bopp téye seen bopp ànd li ngeen war a ànd jàpp si yàlla tax li ngeen wax lépp nag. dañu gaay ak dégloo te yàlla tax ak dégloo déglu leen li ñuy wax ndax dafa am solo bu baax a baax ak dégloo lépp li nga xam ne nii wax ngeen ko fi dégg naa seen message sant naa leen bu baax samay doom la fi nekk samay jarbaat samay rek kon dégg naa bu baax seen message je ne suis pas maire du ma maire mais nag li ma ëppalee mooy maire la kon du ma maire waaye li nga def ci dëkk bi maa ngi koy def la ko defal ci wàllu bi def lu raw sa fa nga koy jëlee bokk te fa nga koy jëlee moom kuy jël ci seen xaalis yéen lay jël di defar man bu may jël samay partenaire laay jëlee ak samay cotisation ak sama salaire di def kon bokkuñu fu ñuy defee kon ma bëgg mu leer li ngeen bëgg dégg naa ko li ngeen bëgg dégg naa ko li ma yàlla dénk maa ngi ko ciy sant maa ngi ciy dimbale ay doomu aadama ñàkk ci jotaay fii am na ñoo xam ne bu ñu fayee ko weer di yóbbu seen kër xëy na yàlla dogal na sax mu ngi la jaar kon maa ngi koy sant yàlla di wax ne xale yi dama la ñuy invité ngeen jàng ñiy jàng man fonk seen jàng ñi am métier man fonk seen métier ndax mbir mi kat du dara bu dul ëllëgee nga mën a dimbal say waajur fenn ku leen wax loolu danañu nax góorgóorlu leen ci leen nekk fonk leen seen bopp fonk leen seen waajur ànd leen si yàlla tax incha allah ñun pare nan lii seen soxla nekk sama soxla lii sama soxla nekk seen soxla incha allah lépp li ngeen fas yéene taxaw bu ma ko yëgee naa ci dox ba ngeen xam ne dox naa ci naa ci wax ba ngeen xam ne wax naa ci naa ci jëf ba ngeen xam ne jëf naa ci incha allahu sant nan bu baax gërëm na leen asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatuh. ñun moom amul sax li ñuy wax ndax daanaka li ñu war a wax yëpp suñu papa Alaaji Sow wax na ko keroog de billahi maxtu bi ñu àndee këram li ñu wax sax bu ko waxoon fii nii yéen ñii ñëpp doo leen bëgg mu paay billahi li ci njëkk mooy école yi ngeen xam ne ñun ñii ñëpp ci la ñuy jàngee ngeen xam ne ñun ñii ñëpp ci la ñuy jàngee jël na ay écoles yoo xamante ni mën nañ koo citer écoles yi gën a mag ci Diourbel mu jël ko parce que la ca gën a am solo tabax ko tabax bu mucc ay ba nga xam ne kii nii jum na pour jàppale xale yi nekk ci Diourbel te nekkul maire de nekkul député dispensaire yi ngay gis dispensaire bi nekk fii ak bi nekk fële yëpp lu tax gars yi am sañ-sañu dem fa di fa faju ngir yàlla ginnaaw yàlla ci moom bi la jugee kon nag Pape Sow ñoo lay sant di la gërëm di la wax ne ñun ñoo ngi sa ginnaaw ñun xale yi nga xam ne ñun ñoo organisé lay ak mag ñi nga xam ne fekk si nañu di la ñaanal nag taxawaay bi yàgg nga yàgg ñoo jiite incha allah ànd ak wér gu yaram yàgg boo ñëw fenn incha allah jërëjëf